assalamu alaykum wa rahmatullah. Man la Mama Africa fi ci Bergamo Italy. Man len di nuyu di len ziar madame Tamara. Wa tay dañu ñew indi len plat espagnol. Hola wa Espagne, man len di nuyu di len ziar tay dañu indi paella niko espagnol yi rek di waxe français bi di wax paella. Waaw kon ñun tamit ñu jël rek paella tay dañuy togg tay paella tay inshallah. Waaw suñu paella nak dina soxla suñu ndawal li gis ngeen suñu ndawal xar bi di yeb da koy soxla ci ndawal ndawal la ngi ni yeena ma gëna xam yep ngi ni gis ngeen bu lolu wesso nak ñu ñew fi tam li day soxla suñu ginaar man cuisse la koy défé parce que balé passé sa ginaar bu né lu mu la ko défé mais tay cuisse bi ak ay xaju dëndu ginaar la koy toggé cuisse nek ni li nak suñu fruit de mer la ndax ku ne xam nga paella bi day soxla fruit de mer gis ngeen yi sipahiek yene ma gëna xam gis nga ak gis ngeen dal fruit de mer yépp ngi ni xor xorer yek gis ngeen ah yépp ngi ni sipahiek lepp waaw mi ngi nonu dal lepp ci dem nak machallah waaw parce que crevette yi da ci bax lool lepp lu xéetu fruit de mer bañ ko ci def yi tamit suñu mbokk bi la da ci dem ki suñu petit pois ñu ñëw nak ci ingrédients yi ki carotte ki la bo xamné man mako defal sama bop yi kani la ki mom pobar kani bu mokk xorom bi pobar dom ki suñu pobar bu mokk bi ki suñu brodo la gis ngeen machallah bu lolu wéxo nak ñu ñëw fi ki suñu ciép la suñu ciép la mi ngi nonu ciép bu diji bi riso bi mom lañ koy toggé li nak gis ngeen bo la ko gisé mbokk yi li moy saf safalé yi yéne ma gëna xam suñu concombre la dang koy dagaté rek kani salati verte jaune rouge tamit la même chose gis ngeen yi suñu poivron yi suñu peste chinois yi soplé li suñu laurier laaj bi tomate ki nak ginger la ak laaj dama koy def ndank nak ci biir gënne gi parce que gënne gi man mom la gëna bëgg pour ñu def ko ci pour nok ko ci ginaar gi roof ko parce que ki bi robot bi da koy mokal comme ni mbokk yi parce que sama robot ba ngi ni mom lay walé mais déjà gis nga dama ko def rek mu nekk ndox te bu nekké ndox ni gis nga parce que robot yi machallah dafa gaaw li du neexa roofé roof mom balay neex muy tak ci sa loxo nga koy duggal bu baax diko roofé légui dañ ci def ni def nañ ci ginger def ci ñu ki mbokk yi nana la tok rek ngay def laaj bu doy li suñu ki la pobar bu am tuti xorom xolé gis nga wa légui ki suñu kaani bu mokk la tuti rek parce que fi dama walon kaani tayzen ak yépp motax dama koy ragala def kaani encore tayzen muy wex ndax xalé yi ki suñu brodo la ko